danay taxaw naan gor la waaye bis bu jëfandiku gor jotee rek nga xam ne du gor ndax jëfandikoom moo la koy wan te lu mel noonu le président wu Côte d'Ivoire bi def parce que moom d'accord ne def na ñaar jeexal na mi ngi dem waaye dina ut kenn ci allié mi koo xam ne mën na taxaw palaasam loolu dara nekku ci faf yàlla weddi kooku génn àddina mu ñëwaat taxaw ne li mu wocc woon moom da koy lekkaat day ñëwaat defaat comme kooku génn àddina comme si que ñoom ñaar dong ñooy ay nit yu mën a jiite Côte d'Ivoire ci Côte d'Ivoire yëpp loolu mooy la yéen ñaar dong yéen a ko war a jiite comme waxoon naa diw la yàlla weddi na damay ñëw taxawal sama bopp ana ñeneen te am na ñeneen ñu bëgg bàyyil ñoo ne jël seen chance waaw loolu nag li muy tegtale mooy ñàkk a wekk ñàkk a fonk ñàkk a yëg ñàkk a respecté peuple bi nga jiite que ñoom matuñu xamuñu amuñu ma ne ko yàlla daf leen bëggoon wen ne li mu wax nii du dëgg du gor parce que bi mu ko defee président France moo ko njëkk a félicité bind ci page Facebook am ne Ouattara homme de kaddu la maanaam dafay sàmm kàddoom waxoon na la mu waxoon taxaw ne nee na loolu lay def xam naa tey bu gisaatee mu def nii ba commencé rey ay bakkan war na dem dindi publication boobu loolu nag mooy gàcceel say soppe ak say xarit yàlla na yàlla wallu leen te loolu mooy xeeñ Mali loolu mooy xeeñ Guinée ñeme naa wax ne moom la ñuy togg Sénégal ñeme naa wax ne loolu la ñuy togg Sénégal kon foofu lu fa dal rek benn réew ci Afrique mucc gu fi parce que ñun daanaka benn peuple lañu suñuy frontière rideau amu ci rideau waxuma buntu amul rideau Mali Sénégal Guinée Côte d'Ivoire sous raison bi rek frontières yi amul rideau kon foofu lu fa xew rek séentul ne dana xew ci Afrique gi yépp kon yàlla na yàlla wallu leen gis nga Mali tamit la fa commencé dee na mu toll dara warul ko lu dul président bi mooy ci nguur gi rek ne du génn commencé di franciliser institution yi amul soxla ci assemblée nu mu ko neex la koy doxalee def ci élection yoo xam ne mara day taali askan baa ngay fipp di nangu réew ma ña ngay commencé di marche ñee di commencé di génn takk der yi ay bakkan commencé di wàcc loolooy xeeñ Guinée loolu nag ba kañ mais loolu dafa war a jeex loolu dafa war a jeex yàlla nañu yàlla musal ci bew ak ñàkk fonk sa kàddu ak nit ñi yeewu ci booy falati falal gor faral ku jub falal ku yiw moytu fal baadolo